asalaamaaleykum mbokki àddina asalaamaaleykum mbokki Sénégal ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen boor ci jur baa ñu yàlla boole gën a sell gën a tedd ma doon bi bind ko ba dus baatu salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp den nuyu ak ziar bi gisal ci Chérif Cheikh Naama Aidara mi nga xam ni moom la ñu fekk fii ak Thiès ndax bu ngeen xoolee suñu ginnaaw ñu ngi fii ci résidence Cheikh al Islam résidence Cheikh Abdou Aziz Aidara tey nag ñu ñëw wàccaay li nga xam ne moo di ziar bi waaye ci wàccaay bi mu tombé li nga xam ne moo di 22 juin te xam ngeen di 22 juin nag ci la Cheikh al Islam guddi àjjuma boobu kenn du ko fàtte fii ci Thiès waaye kenn du ko fàtte ci àdduna wëngal képp ndax ki fi jógee ko moom mi toll noonu mu Cheikh Abdou Aziz ibnu Cheikh Talibou ibnu Cheikh Sadbou ba tax na maa ngi taxaw sama baay yu baax ñi nga xam ne namoon naa ko lool El Hadji Cheikh Diallo le grand communicateur Cheikh maa ngi lay nuyu. ay Ousmane maa ngi lay fay alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp fa tabarakallahu waaye di nuyu njabootu rasulillah yi nekk ci réew mi ak ñu nekk ci bitim réew yëpp di ci jiital nuyoo Cheikh Naama Aidara xalif général des Xaadir xalifa Cheikh na Cheikh Sadbou doomu Cheikh Abdou Aziz doomu Cheikh Talibou doomu Cheikh na Cheikh Sadbou doomu Cheikh na Cheikh Vadel ibnu Maamin ay Ousmane ñu jëm ci bis bu mag bis boo xamante ni macha allah fa tabarakallahu keroog bi góor gi wuy jee boroomam mu nekk 2006 tey doomam ju baax ji toog fii nga xam ni tey bu baayam dekki woon du ne acam macha allah fa tabarakallahu mu commencé ziar bi 2007 ànd kooku waa jamaatu nasiri tariqatul xaadiriya ndax wax naa la ginnaaw maamam Cheikh na Cheikh Talibou moom mooy première set bi nga xam ni moom moo njëkk a taxawal foofu ziar fële ci Nimzaat ndax day jàmbaar di doomu Seydina Ali nag di jàmbaar dëgg-dëgg ci tarixa bi waaye di jàmbaar ci l'islam macha allah fa tabarakallahu ba tax na daal Aji Ousmane ñu ngi koy waajal le 3 ba le 6 incha allahu rabbi. Cheikh Sadbou dugg Sénégal cheikhal fi Cheikh Tay Calaw Cheikh Yirim Ndumbaan ak Cheikh yu bëree bëri Cheikh Talibou yu dugg Sénégal commencé tourner ba korité jot mu woote ni ñëw leen ngeen di ziar ci sama maam sama baay Cheikh Sadbou di ko woote muy dem di dem ba mu yàgg si ki nga xam ne nag moo di Cheikh al Islam bàyyi génne fi àddina bis ni ki tey 22 juin 2006 2007 temps bu baax bi njëkk a judd njëkk a baax ne nag kon sama baay sama maam Cheikh Talibou woote woon na ziar baayam ba Cheikh na Cheikh Sadbou kon man nag damay woote sama ziaru baay Cheikh na Cheikh Abdou Aziz ne jamaatu nasri ne kuy jullit ne àddina wëngal këpp ñëw leen ànd ak man ñu ziare ji sama baay Cheikh na Cheikh Abdou Aziz boobee ba léegi 2007 ba 2024 18 ans ci ren muy dox di dem mu mel ni nag Cheikh na Cheikh Abdou Aziz dafay bàyyi jàmbaar waaye bu fi bàyyi woon jàmbaar kon kenn waxatu ko. loolu Aji Ousmane boo ko waxee dinaa ci kontaan macha allah fa tabarakallahu ndax wax naa la ni day gaynde du jur muus te day doomi gaynde di doomi jàmbaar muy Cheikh na Cheikh Abdou Aziz mi nga wax ni tey réew mépp tey foo toog jàpp rajo baa nga jàpp télé ñu ngi koy waxtaanee ndax mbaaxam ndax tey macha allah fa tabarakallahu tey sëriñ si am na leel sëriñ su mag si sëriñ su ndaw si ñëpp am nañu ki nga xam ni moom moo Cheikh na Cheikh Abdou Aziz ndax jikkoom ak baaxam tabeem ndax la ko waykat ba waxoon rek ja al huda wanada wan nuuru wal karamu wal yubnu wal xasabu rafiqu wal xikamu ci wal yubnu wal xasabu loolu daf cee liggéey lu am solo mooy kaaraange la ci biir askanam moo tax tey boo demee saalixiina la ko Cheikh na Cheikh Sadbou waxoon nga xam ne moo ko joxoñoon ne xaala abu Abdul Aziz al Amsali loolu firnde ba tey boo demee moom la ñu suul ci bunt bi balaa ngay jàll di dem Cheikh na Cheikh Sadbou fokk nga jaar ci Cheikh na Cheikh Abdul Aziz ziyaare ko tey taawam bi woote li nga xam ni moom mooy ziyaar fas yéene kooku ànd ak waa jamaatu nasir tariqatul xaadir yëpp ñi ci woo ñëpp nag di ci woo mboolem tarixa yëpp di nuyu sunu baay ki nga xam ni moom mooy xalifa général des mourides di Serigne Mountakha Bassir Mbacké waaye di ci yëgal Serigne Babacar Sy Mansour mu baax mi la yàlla na yàlla guddal fanam Cheikh Maay Ibrahima Niass naka waa Laayeen Cenaba ba Njaasaan bàyyiwuñu kenn ndax ki ñuy ziyaara tey de réew mi am na ci way woo xam ni dootul fay fii ba abadan ndax ñëpp la amlante woon moom Cheikh na Cheikh Abdou Aziz doomu Cheikh Talibou ba tax na tey ñu fas yéene ànd ak soppe yi xarit yi am di jàmm yi
ànd kooku waa jamaat nasir tariqatul xaadiriya ñu fas yéene ziyaare ki nga xamante ni moom mooy Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz doomu Cheikh Talib yo dama tëb sax ma commencé woon départ bi moom mooy nuyu ki nga xam ni moom mooy njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax xam ni tey moom la yàlla teg ci bopp réew mi ñu koy yëgal ci bis bi nag ndax bis bi bisu umma islamique bi yëpp la bisu l'islam bi yëpp la bisu tarixa yëpp la ndax ki nga xam ni moom mooy Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz doomu Cheikh Talib yooyu di ci ñaaxaat ñëpp rek di ci woo ñëpp bàyyiwuñu kenn Tiijaan Xaadir Laayeen Murit Ñaseen Dabaaku ñëpp la ñu woo ngir ñu àndandoog ki nga xam ni moom mooy Cheikh Naama Haydara fas yéene ànd ak moom dem ziyaare baayam bu baax boobu Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz doomu Cheikh Talib yooyu dem ziyaare baayam bu baax boobu Cheikh Abdoul Aziz doomu Cheikh Talib yooyu kon mbokk yi mi ngi noonu le 3 juillet lay doon fii ci Thiès la ñu départ incha allah rabbi dem ba rond-point Ngent jaar fi nga xam ne moo di Ndar jaar fi nga xam ne moo di Jama dem Rosso waaye nag téere fi nga xam ne moo di Nimzaat ca Cheikh Saad bu waaye nag Cheikh Saad bu doom ju baax ja sëdëm ju baax ja Cheikh Abdoul Aziz kon mbokki mi ngi noonu ñu ngi soññu chauffeur yi ne leen daw nànk dal nànk ci yar ak ci teggin incha allah rabbi waa Dakar pare nañu Ñoojoor pare nañu Ndar pare nañu Waalo pare nañu Tamba pare nañu Gambie Mali te incha allah daa ngi dem aéroport jël ñi nga xam ne ñoo jugee bitim réew ziar si Cheikh Abdoul Aziz tubaarkàlla macha allah kon mbokki mi ngi noonu baarik lanaa yaa rabbana fi Sénégal bi jaay Abdallah Risali wali jaal ajal Nimzaat siyaare seex na sama may rasulullahi Haydara Karara Cheikh Abdoul Aziz yaa doon Aliyo yaa doon seexu jiile sama may rasulullahi Haydara Karara xaala abu lañ ko waxoon al amsale Cheikh Abdoul Aziz Haydara mustaghfiran min kulli zanbin asali saadu abi faadali alxalxame mubtadian bismil ilahi alazami ki doon lool ci njàmbaar ciw fit ci jom mooy Cheikh Naama Haydara doomu Cheikh Abdoul Aziz yaay xalifa Cheikh na Cheikh saadu abi yaay xalifa général Cheikh Naama yow la ñuy damoo dundal say may di baawaane nga yàgg fii di xalifa asalaamaaleykum mbokki àddina asalaamaaleykum mbokki Sénégal ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar comme ni ñu ko waxee léegi ci bunt bi tey nag ñoo ngi fi nga xam ni moo di kër résidence Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Haydara ñëw fekk fi waa jamaatu nasri waaye fekk fi xalifaam bu tedd bi nga xam ni mooy Cheikh na Cheikh Naama Haydara ñu nag nekk ci wàccaayu li nga xam ni moo di ziar bi nga xam ni Cheikh Abdoul Aziz mu ko daan defal baayam Cheikh Talib Bouya ba 2006 mu dem bàyyi fekk taam bu baax bi Cheikh Naama Haydara muutu ko fi 2007 mu woote ko ba tey 2024 ñu ñëw fii ci Thiès fekk fii waa jamaatu nasri tey nag dëppoo bis boo xam ne mooy 22 juin te xam ngeen 22 juin 2006 ci la Cheikh al Islam wuju woon boromam daal di fi bàyyi taam bu baax bi di Cheikh na Cheikh Naama Haydara waaye nag bi ñu ñëwee ci buntu bi comme ni ko waxee sànq ñëw nañu xool waa Thiès naka lañ nekkee ci wàccaay wi waaye ci kaw loolu ñu fekk fi jamaatu nasri ñu nekk ci réunion bu am solo yoo xam ne réunion boo xam ni dégg nañ fi ay kàddu yoo xam ne incha allah rabbi ren da ngeen gis loo ngeen mës a gis ci ziar bi tubaarkàlla macha allah présidente général Cheikh Papa Dione mi ngi fi suñu maam suñu lépp nga xam ni moom saa yu waxee rek xam-xam feeñ saa yu waxee rek lépp tooy waaye ñu fekk fii secrétaire général di Cheikh Ibrahima Diallo moom it dañu koy bàyyi mu yëkkati ay kàddu wax ñu naka lañ nekkee ci wàccaay yi ak ren lan la ñu mën a xaar ci ziar bi Cheikh Ibrahima bisimilah. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin tey ñu ngi sant yàlla ñu daje fii ci kër Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Haydara nekk ci wàccaayu yoonu ziar Nimzaat 2024 tey le comité national d'organisation daje fi si su ndigalu sunu président national Cheikh Papa Dione ak la présidente national mouvement national des femmes Cheikh Aïssatou Diop tey le comité national d'organisation toog dana waxtaan di xayma yoonu Nimzaat bi ci wàllu organisation nan la ñuy koy tënke ba ndam bi nga xamante ni Cheikh na Cheikh Naama xalif général bëggee ko ci doon waxtaan si loolu tey président de commission yëpp daje fi ànd ak si ànd ak le secrétaire général national muy man Iba Diallo
ñuy waxtaan ci yoonu Nimzaat bi ci loolu dañ doon waxtaan tey tënk ci ay points yoo xamante ne nii lépp ngir taaral yoonu Nimzaat ren 2024 li ci ëpp li ci gën a jege mooy li ci gën a ëpp solo mooy mobilisation générale organisation avec discipline tey ci loolu lañ doon waxtaane macha allah tënk nañ ci lu bari. tey suñu président national relayé na information bi nga xamante ni xalifa bi wax na ko mu nekk mu jëm ci yoonu Nimzaat wax nañu ziar bi nan lay tëddee départ fii Thiès 14h30 la muy du 3 au 6 juin départ 14h30 ñu départ comme nañu daan déparé jóge fi 14h30 def suñu convoi feu d'artifice xumbaay lépp ngir jëm Nimzaat ba Ngent mu def ñaan ñu jëm Jama Alar bu ñu demee Jama Alar fa la ñuy dallu mag ñi noppaliku ñu fanaane fa def Zaguar ba bërset ñu jógee fa dem Nimzaat jëm Rosso bu ñu ñëwee Rosso ndekki préparé wu def traversé bu ñu traversé pare ñu defaat suñu convoi dem Tikkant bu ñu demee ba Tikkant fa la ñuy dajeek sëriñ bi moom foofu la ñuy xaar ñu defaat ñu préparé waat dugg Nimzaat incha allah rabbi ren bëgg nañ fa duggin boo xamante ni duggin bu rafet comme nañ ko daan defee at yu weesu yëpp incha allah rabbi 17h bëgg nañ dugg Nimzaat mu nekk entrée boo xamante ne nii ku nekk dina xam ne jamaatu nasri bu Cheikh na Cheikh Abdou Aziz egsi na chérif yi fa nekk ak taalibe yi fa nekk dëkkandoo yi nekk foofu ak chérif yi ñëpp xam ne jamaatu nasri egsi na donc ren incha allah noonu lañ bëgg a kiiwee si wàllu orientation xalifa bi jëm si ren si Nimzaat bi comme niñ daan def rek xanaa gën a yokku taar ci ñetti fan yi bi ci njëkk mooy ziar bi ñu def Saalixina ak Cheikh na Cheikh Abdou Aziz lépp ci kaw discipline jamaatu nasri lépp ci kaw discipline la koy teg ren te ci la ko mës a tegit ànd ak suñu président national nekk ci ginnaaw xalifa bi joxe na orientation yi bu ñu paree loolu dem wàcce kaamil ngir Cheikh na Cheikh Abdou Aziz def cérémonie officielle suñu paree cérémonie officielle def animation ba bërset donc tey si loolu la ñu regroupé woon doon tënk di si waxtaan ñun nga xamante ni ñoo composé le comité national d'organisation le président bi nga xamante ni nii mooy ku yor commission transport dégagé na grande ligne transport yëpp li nga xamante ni mooy convoi bi ñuy def jëm Ngent bu ñu déparé fi Thiès dañuy dem ba rond point Ngent ginnaaw sëriñ boobu defee ñaanam ba pare taalibe yi dañ dajaloo defaat seen convoi réorganisé waat mbir mi ba nga xamante ni ñooy àndandoo ñooy duggandoo Jama ñooy àndandoo demandoo Rosso ñooy àndandoo demandoo Nimzaat ren loolu bokk na ci innovation yi ñu def ren incha allah rabbi loolu laa xam ne bokk na ci li ñu tënk ci organisation bi muy Nimzaat 2024. Tubarkalla jërëjëf Cheikh Ibrahima Diallo kaddu yu rafet na mu mel ni ki incha allah rabbi ren ñu ngi xaar yeneen innovation yu bëree bëri ci ziar bi waaye ñu ngi dend ak sunu maam sunu yaay Cheikha Adja Ndeye Diop moom it mën nañ koo bàyyi mu yëkkati kaddu ci turu bépp jigéenu Jama waaye yëkkati kaddu woowaale bépp jigéenu Jama bépp jigéen bu nekk ci Thiès wala ci àdduna wëngal képp incha allah rabbi yaay boo ñu ngi lay nuyu bàyyi la kaddu gi incha allah. maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp gannaaw bi sama doom ba waxee ba pare ci nañuy tërale yoon bi ak discipline ak ànd ak yar nañ ko daan defee dañu nañ ko gën a yokk nañ ko gën a taaral may woo sama mbokk jigéen yëpp bàyyi ma benn région muy Dakar Thiès Diourbel Kaolack Fatick Saint-Louis fi ñu demoon tournée yëpp di jigéen bëgg nañ mu teew si bàyyi ñu kenn ànd ak discipline te xam ne Cheikh Naama loolu la ñu sant te loolu la ñu mas di def jigéen bu nekk ci biir Sénégal bu nekkul ci biir Sénégal te bokk ci Jamaatu Nasrul Qadri ñu ngi lay woo sa teewaay sa takkuwaay sa yar ak sa teggin te xam ne taalibe dong nga ñu nekk taalibe kese yem ci taalibe doxe ndigal
loolu rek laay ñaan jigéenu jamaa bi yëpp maa ngi leen ciy gën a ñaax xam naa ne ñu takku lañu ñu pasteefa lañu waaye nag maa ngi leen koy gën a ñaan ñu gën cee dëgër ci barke Seydina waaw kon jërëjëf macha allah. loolu moo nekkoon kàddu yi nga xam ni moom la fi présidente régionale waaye nag mu mel ni am na suñu yaay joo xam ni moom nag tubaarkàl la bu yëkkatee kàddoom mënut a ñàkk bu suñu yaay jottu borom dal bu neex bi dañu koy bàyyi moom incha allah rabbi mu daal di jege si nii incha allah bu ko defee daal di amal ay kàddu yoo xam ne moom it dina ko soññu xëy na gën koo yaatal incha allah ci suñu mbokku jigéen ñi incha allah rabbi ak mbooleem képp koo xam ni yaa ngi ñuy bàyyi xel incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatulah àdduna asalaamaaleykum wa rahmatulah waa Sénégal yëpp ñu nuyu suñu mbokk yi nekk ci réew mi ak bitim réew waaye diaspora bi bàyyiwuñu kenn. ñu jubaat nag loo xamante ne macha allah xaadir yi dong moomuñu ko ñëpp ko moom jullit yëpp képp koo xam ne yaa ngi def ashadu an laa ilaaha illallaah rek ci nga bokk ndax waa kër yonent bi la te yonent bi comme ni ma koy waxee comme d'habitude ndawalul guddi la ku ci jëkk ndax naa sama borom kon bu ci kenn nangoo mujje na ci ñëpp lëmb seen loxo mbir bi nag lan la dañu ànd ak sunu xalifa général mi Cheikh na Cheikh Naama xalifa Cheikh na Cheikh Abdou Aziz doomi Cheikh Talibé jooju di sëtu Cheikh Talibé di dereeti Rasulullah alayhi salaatu wasalaam dox doomi soxna Aysatu ñu ànd ak moom ci liggéeyu baayam bi mu ñu bàyyeel nag te bëgguñu li ni nekk ay gone mujjee pusa bi réer ci ñun ndax nag Cheikh na Cheikh Abdou Aziz dañuy taseeg moom te ñaanuñu yàlla ëllëg ñu dajeeg moom mu ñuy laaj jamaam bi nu ñu ko téye woon ñu naan c'est-à-dire loolu moom ñaanuñu ko yàlla dañu ñaan yàlla jamaam bi jëm ca kaw ca kanam comme ni ma koy waxee toujours nag Cheikh naa ma def ne guerrier yi la àndal ma ne ko woon ba mu waxee loolu ma tontu woon ko ca Nimjaat ne ko guerrier yi bii nga taxaw fëgg sa dënn na guerrier nga ay guerrier a ànd ak yow muy ñun jigéeni jamaa bi di jamaa kër Cheikh al Islam guerrier yi takk seeni sër ba mu dëgër takk seeni musóor bëgguñu mbubu bëgguñu daal bëgguñu dara lu dul rek suñu jamaa bi jëm kanam parce que Cheikh na Cheikh Abdou Aziz loolu la ñu dénkoon te it loolu la ñu bàyyee woon téyel leen ma sama jamaa bi jàppal leen ma sama jamaa bi surtout sama daayira bi sama tuuri daayira yi macha allah kon ñun waruñoo yox-yoxi ñun jigéen ñi sunu góor ñi nag ni ma leen koy waxee rek toujours bu ngeen tegee seen tànk lu ngeen wàqi rek ñun jigéen ñi dañ koy suul ci baax dinañ ñëw ci dignité dinañ ñëw ci yar dinañ ci ànd ak dal ak personnalité ak def ci sunu alal parce que loolu la Seex na bëggoon ziar bi nag fii la ñuy déparé le 3 incha allah mu nekk le 3 le 4 le 5 ba le 6 ñu ànd koog sunu xalifa bu rafet bi macha allah neex a wane toit fa kàll macha allah ànd koog sunu góor ñii nag ak sunu ñoom papa yeeg suñu maam yi ay ñoom maam papa John moom sama préféré bopp la moom il faut que ma jël ci turam ndax su ma ko tuddee rek tudd naa ñëpp jël sama rak sama xarit di sama sëriñ Cheikh Sidaati John moom itam kooku yàlla moo def mu ànd ak man ci lépp may magam mi sama rak kon ñoo ngi woo ñëpp ñoo ngi ànd ak ñëpp itam yéene ñëpp it ci tuyaaba ji it weesuwul kaay leen ñu ànd ci kër yonent bi ndax kër yonent bi lépp dama leen di wax toujours ne leen yonent bi dafa sakkan man damay wax ne leen yonent bi damay commerce ci moom man soxna Xadijatu aawa yonent bi toujours damay commerce ci yonent bi ndax suba gu ma xëyee def ci yonent bi téeméer balaa midi ma am junni yonent bi kon mooy géeju ndaayaan goo xam ne tànk taxu koo jeex kenn ku ne mën nga cee tànk paara kaasta du jeex kon ñëw leen ñu sangu ci ba set raxas suñuy bàkkaar macha allah. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jamaatul nasri mbokki Sénégal maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di jiital ci nuyu bi ki nga xamante ni mooy suñu sëriñ di suñu wasila muy Cheikh na Cheikh Naama Aydara xalif Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Aydara xëy na nag tey dañ ma dénk rek li nga xamante ni moo di transport suñu ziyaar bii nga xamante ni mooy ziyaara Nimjaat yàlla dogal na nag jël nañ ci lépp luy disposition boo xamante ni nii incha allahu rabbi moom la ñuy appliqué xëy na daan nañ dem nag ci demin bu rafet mais ren dañ ko bëgg a améliorer incha allahu rabbi am na ay bus am na oto yu ndaw am na des minibus aussi tamit am na nag ñi nga xamante ni nii dañuy fas yéene dem incha allahu rabbi dinañ am certes loo xamante ni nii daan nañ ko def ak ñoom di dugg ci oto yi di ko laaj mais ren moom dañoo innové mooy dina am koo xamante ni nii incha allahu rabbi lépp luy papier lépp loo xamante ni lu ñu war a taf ci oto lépp am na koo xamante ni mu ngi ci buntu kër gi moom lañ délégué moom benn commission la donc pour ñi nga xam ne ay convoyeurs lañ incha allahu rabbi ñoom ñëpp dinañ toog fekk ko foofu mu toog ñu régler ak moom lépp luy situation beneen bit mooy convoi bi ñuy def amul sorxo convoi la boo xamante ni nii on partira ensemble incha allahu rabbi dina am moutar dina am lépp te aussi tamit lépp luy ambiance loo xamante ni dina tax suñu ziar neex incha allahu rabbi dinañ ci taxaw di leen rappeler rek ne leen nag fii ba Nimjaat incha allahu rabbi
dinañ def le tout ba nga xamante ni nii dinañ dem en bonne santé incha allah sécurité bu doy ci kàttanu sunu borom dem ci jàmm ñëw ci jàmm maa ngi leen di nuyu di leen sant di nuyu aussi tamit télé yi nga xamante ni nii ñoo ñu jox micro tay ba ñu mën a taxaw di wax jërë ngeen jëf di nuyu waa Jamaatu Nasri tarixatil xadriya jërë ngeen jëf. alhamdulillahi rabbil alamin min jetta Allah